Assalamu alaykum mbokk julli ci mbokk talibé ak képp ki nga xamné rek yow yaay Safo Berne ñu ñëwaat ak yeen ci seen émission tay nak dañ leen di indil ben tuto bo xamné dañ ñu ko laaj ba son donc tay ji nak la ko yalla dëggal muy li ñuy wax ni secret ciuro loolu lañuy wax sombi gerté pour sama mbokk soosé yi nga xamanteni xamnañ lima wax albe heroto donc loolu moy manam na ngeen def ndax yeen ngi ci jamm tay nak mom sombi gerté lañuy défar mais nak j'aurais bien aimé mën ko def comme Sénégal niñ koy défaré mais dañuy def avec les moyens du bord yi fi nek donc liñuy soxla moy nek ciéb bu dijj bo am mais man dama jël ciébu sushi bi nga xamni mom la défalé won sushi moy short grain rice bo am wala faro bo si am rek mën nga ko défaré sombi gerté ma daldi am soxla aussi gerté défna moy gerté no fly moy bu mokko bi gerté bobu ak aussi ku nek sucre bi nga am man xam ngeen ma li moy sama substitut de sucre lay utiliser dinañ soxla sel dinañ soxla aussi muscade donc sans plus tarder dañuy daldi ñew rek djublu ci mbir mi carrément bu doon Sénégal ni ñi def moy da ngay jël gerté gi ak ciéb bi bo défé gerté no fly bi ba paré après da ngoy jël ak ciéb bi nga bolé ko nga deub ko ci gën donc mu daldi def comme sous forme de pâte nonou mais comme awma gën bo xamanteni mën na def lolo dama koy def ci mixeur bi donc limay ñew wax moy par exemple quantité ciéb bi par rapport à quantité gerté c'est selon votre goût mais sombi gerté bo dégué ñukoy wax c'est parce que dañu bëgg affaire bi saf gerté parce que lu mu gëna saf gerté sombi bi gëna neex non la neexé man duma lek par exemple sombi bu wex mais sombi gerté mom dama koy lek carrément kay légui limay def moy damay dal di jël suma jëlé les say supposons ben coppe ciép damay jël ñaari coppe gerté man sama ratio non la leg mën na dem sa ba ci ñaari coppe ak genn wal donc pour wan len rek une idée suma défé li ni donc ça veut dire que ni ciéb bi ma ngi jël peut-être ñaari coppe la jël pour ciéb donc lolu rek lañuy def ni tay nak comme ciéb bi dafa set lolu duma ko sébet d'habitude su féké awma bi façon ciéb ma am juste ciéb bu gudd ni rek damay koy sébet dadi koy def ci tin bi mais tay ji lepp lay mélanger ci blend bi dadi koy xawa blend touti ni rek juste pour mu jox ma impression que ni dama ko deub donc ñu def lolu après ñew wan len inshallah wa gis ngeen legui fim nek ni suñu gerté bang ni ma def ci souf ak ciéb bi mom la bolé donc damay dal di ñew rek dal di koy blend bu ko défé ñom ñaar ñu dal di jaxaso ba mu melni par exemple dañ ko débone ci gën legui suba nexé mën nga jël sa muscade bu féké ci gën la surtout da ngay jël sa muscade nga gratter ko def ko comme ça muscade bi mëna dugg fu nek mais man comme tay ji dama koy ñew après def ci bol damay jël muscade bi ma gratter ko fofu donc mën na xaar légui dañuy dal di ñew rek commencer blend inshallah bismillah wa gis ngeen suñu sombi gerté bi paré na ki bi deub bi gis nga boko defone ci ki nak ci gën gis nga nu mu défé ni non lay def té lima bëggone mentionner moy mixeur bi par exemple du toj ciéb bi du ko damaté donc mom da ngay def rek luddul comme ku am aussi food processor benen façon robot bo munti am bu féké amo robot nga jël ciéb bi ak gerté bi rek mélanger ko ak sa loxo dal donc gis ngeen li ni xam nga li dafa bari du yep lay togg quand même damay jël lima soxla kessé ma togg ko li ci dess dama koy def ci ay mbous ziploc bag def ko portion dal di koy ki dal di koy congeler nga xamanteni man bëss bu ma toggé nam sombi gerté mën na ko défar wala aussi su féké ni par exemple tay ji tégon na cin bu mat d'habitude damay def lolu damay togg sombi bi yep après def ko nak légui bu ñoré ma def ko ci ay ziploc bag def ko par portion nga xamni sa buñ ko soxla dañuy jël sombi bu ñor bi rek génné ko
mu dégivré ndank après ñu daal di koy tangal bu ko défé ñu mën ko lek mais tay ji ciin bu ndaw la tek donc damay jël gerté bi daal di koy def ni mu ñorulé ni ak mélange ciéb bi def ko ci ki ci ziplock daal di koy denc inshallah donc ma daal di jël lima soxla rek nga quantité bi rek la soxla tay subhanallah légui dañuy dal di ñew gis nga par mbousi par ni la koy def damay jël par ben ni def ko ndax fi gaay dañoo bëgg sombi gerté ba nga némal li lal la donc ñu dal di dem ci gaz bi tekna sama ndox mu ngi bax légui après ñu dem ci gaz bi pour laax affaire yi dal inshallah voilà gis ngeen def nañu ndox bi mu ngi bax donc da ngay def ndox bu doy nga xamné dina mëna togg sombi bi yépp ciéb bi yépp donc ñu dal di ñew rek commencer diko laax nank bismillah dañuy fexé ba du am ay donjou wa sombi gerté nak mom sama yaay ak sama mam Mariama Aïdara da ko mënon ma sha Allah ba nga xamanteni mi ngi non dal donc tay ji mom ñom lay may yef yi fim nek yalla nako gënal fim joggé yalla yërem ko suuf sédé ko mok ñim fa fekk ñepp way yalla défal leen sen bammel yi nek ci jardin au paradis amen way amen ngini légui nak bo ci défé gerté bi mom da ngay def ndank parce que dafa gaawa bax ba ki touru donc dang koy surveiller bu baakha surtout que def nañ ci kuddu bante bi dinañu xawa dimbali mais du téré ding ko surveiller donc ñu bay leen ni bu baxé après ñu ñew wan leen inshallah ñu leen di wan progrès bi au fur et à mesure ñi dem voilà gis ngeen somi gerté baangi ni légui li ngay def moy dang koy yëngal de temps en temps parce que dafa am tendance di dar ci souf donc dé ko yëngal mais aussi di surveiller ndox bi parce que ak gerté bi ni mu surtout bu safé gerté pour nga mëna ki pour nga yaakar ni paré na il faut ngay xol ciéb bi bu baaxa baax parce que le temps bu féké ciéb bu dijji la bala ciéb bé ñor gerté bi dina ñor aussi dal légui gis nga bu ngeen xolé depuis bama commencé ba tay defu wo ci won sel c'est parce que boy togg comme ay sombé ak yenn xétu togg yi ay laax ak yoyu so ci télé def xorom bi day am tendance di tin bi di gëna gaawa dar encore like togg bi di gëna gaawa dar donc man damay bay ba nga xamanteni mangi à 80% avant togg bi di ñor ma dor ci def ki sel bi nga xamanteni légui même buy dar aussi duma buy jema japp duma sonal parce que bala muy japp yenn façon japp yi fekk togg bi togg paré na ba paré gis nga ni rek lay def donc dal di koy bayyi ni ba ci kanam après ma ñëwaat encore ay légui nak damay dal di dem défar en attendant sow pour ñi nga xamni ñom dañ ko bëgg ak sow man sama sombi gerté ni la ko bëggé wa voilà gis ngeen comme li ma leen waxon sank dina défar sow touti donc sow bi nak mu ngi ni damay jël yaourt man damay jël yaourt sumay défar sow damay mélanger yaourt nature bi lay jël 100% djeluma 2% wala ki parce que man sama régime alimentaire moma laaj lolu sow bi idem damay jël sow carrément bu am ki matière grasse bu bari donc ki nga xamni bugguko mën na jël bi nga xamni low fat la manam moitié li lay doon moitié matière grasse bi nek ci bi mais ku nek rek yow yaay xol li la ce régime alimentaire may def légui damay dal di ñew commencer directement jël sama lait évaporé moy comme li ñuy wax Sénégal Gloria donc touti lay def comme limay def ci sow taxuko bari donc ma dal di jël sama sucre gis nga substitut de sucre bi ma dal di def gis nga duma def lu bari parce que buguma sow bi saf lolu sucre ndax si ki bi dañ ci def sucre si sombi gerté bi dañ ci def sucre gis nga ma dal di ñew dal di jël toujours len faté pincé de sel def ci donc ñu dal di fexé yëngal yëf yi ba mu sey ma jël légui sama sow bi ma dal di ci def comme toujours rek ku nek yow yaay xol quantité bi nga soxla voilà gis ngeen fini li fi nek instant bi moy dañuy commencer def suñu eau de fleur d'oranger
Sama fleur d'oranger bi da saful non de motax ma ñëmé ci def quantité bu bari bi yépp mais ku am bu saf mom défal lu yem rek gis nga ma dal di jël aussi sama essence vanille ma def donc dal di mélanger gis nga ni rek lañuy def soop danaka paré na buñu mélanger ba mu baax après dañuy daldi tek à côté daldi dem djubali ci suñu ki bi def suñu final touch yi ci suñu tin bi def ingrédients yu mujju yi dal wa gis ngeen suñu sombi gerté ngi ni danaka paré na légui limay def moy damay jël sama sucre substitut de sucre ku nek yo yay xol quantité sucre bi nga bëgg man bëgguma sucre tellement non ba paré sucre bi mo gëna saf sucre naturel donc touti la ci def solo man lima soxla kessé ki nga xamanteni mom benen façon sucre normal yow yay xol dal lila saf ki bëgg utiliser lem mën na utiliser lem ki bëgg utiliser stevia kessé mën na utiliser stevia man sucre bi lay def bo xolé li tax ma tok ba heure bi door ko def ba nga xamni danaka paré na c'est parce que suma ko télon def bi tiep bi di togg nonu pour tiep bi dang da fay xawa difficile donc dina jël temps bu yag togg bi day gëna procédure togg bi da fay gëna gudd motax damay baye ba nga xamné je suis à 80 presque 90% togg bi paré ma def ci sucre bi légui pour baye wat ko yenen 5 à 10 minutes yo xamanteni yeuf yi day dugg mëna dugg ci biir donc ma profiter ci lolu dal di défar aussi def ci suñu muscade damay ñeu xoss muscade bi def ci aussi cannelle bi c'est optionnel mais lima len di wax chaque fois sumay togg damay bëgg di utiliser ay épices yo xamanteni da fay bax ci suñu wérgu yaram donc luma mëna incorporer ay bienfaits ci togg bi rek dama ko ci def motax ma ajouter ci cannelle bi bëggon na aussi ñew ci bienfaits wu gerté pour ñi nga xamanteni par exemple amono allergie gerté ñi nga xamné yalla dimbali na len bañu mëna lek gerté dafa bëri vitamine dafa bëri protéine dafa bëri manam yenn magnésium dafa bëri aussi comme li ñuy wax vitamine B par exemple yow ak yenen bëri na ay bienfaits yu ci nek mais benen yëf bi nga xamanteni mom mo ci gëna am jëriñ moy manam dafa nek healthy fat manam ki matière grasse bi nek ci ki voilà bi nek ci gerté dafa bax ci suñu par exemple ci suñu wërgu yaramu xol da fay tax nit ñi fébaru xol yu bari duñ ko am ci katanu yalla dal donc lolu bokoy lek boko inclure ci ce ki boko bolé ci ce régime alimentaire dina la dimbali nga bien sûr ngay bolé ak ki bu ki aliment yu sain dina la dimbali ci yu bare donc bob moy benen bi pour suñu mama yi la par exemple ñinga future mama yi ñi nga xamni par exemple yalla daf leen taxaw ñu nek ay jigen yu wérul wala ñi nga xamantene dañuy nampal aussi wala yor ay tout tank paré nañu nampal mais ñu ngi yor ay tout tank yo xamni degeeragul ba ay 5 ans 6 ans gerté dafa nek lo xamantene par exemple ki nga xamni dafa nek jigen ju wérul mom su koy lek yalla dina ko dimbali ba du manquer soowam du manqué ba paré soow bi da fay neex bo xamanteni da ngay xol même couleur bi da fay changer donc lolu mo lay wone soow bi da fay riche donc lolu dina tax sa dom da fay taay parce que jappal ni yow nit ki yaay ji li ngay lek xalé bi diko namp lolu li ngay lek lolu la xalé bi di namp donc il faut ngay veiller à ce que nga xam li ngay lek lu mu doon dal donc li ni dina la dimbali xalé bi da fay taay bu baakha baax machallah bu fekke ni par exemple ki nga xamanteni passé na namp mais mu touti par rapport ak ajam supposons fek du bindam xam nga leg nit ki mën na touti pas parce que du lek motax mais non la ko yalla bindé mais bu fekke ni ko xamni dafa touti parce que du nango lek lolu da fay am déficience nutrition donc li nga meuna def moy par exemple diko djema jox sombi gerté parce que sombi gerté comme nima ko waxé sank rek amna ay vitamine té xalé yi dañ koy faral di bëgg lolu sax donc lolu mën na la dimbali yow yaaji aussi nga djema def lolu ba xam essayer ko tamit ba xam dal bu boba dang si def ay yenen affaire bu féké par exemple pour ko xamni dafa bëgg xawa am yaram même bu féké mak la ci bopom mak yi
bon topé si sombi gerté dalay jox yaram lolou lu leer la lay wax bo si topé dalay jox yaram ñi nga xamné par exemple dañoo touti de nature bëgg am touti sour liñuy def moy dañuy jël si sombi gerté bu boba nak nga si def ay beurre genre affaire yu mel non quoi bu ko défé lek bi gëna riche encore donc lolou mu nekkon ki yo xamné astuce yo xamné bëggon nako fa sandi walé ak yenn ki yo xamné bëggon nako cher ak yoon yenn wax len ko dal bienfait yi nek ci sombi gerté donc mi ngi ni légui damay dal di ñew rek dal di gratter suñu muscade dal di def aussi cannelle bi def ci aussi fi buma ko fayé gaz bi damay dal di def touti essence vanille ak touti eau de fleur d'oranger juste pour parfumer ko comme lima len waxone début bi man non ni la koy lekke from fi duma ci def sow duma ci def dara donc ñu dal di def lolu après ñeu wan len inshallah gis nga cannelle baangi nonu gis nga dañuy dal di ñeu rek mélanger ni après dina ci sandi touti huile de coco touti rek la ci def ki nga xamni beurre la bëgg mën na ci def beurre man dama ci sandi touti huile de coco juste pour parfumer ko rek jeexna voilà gis ngeen huile de coco mu ngi ni ak huile ku bëggon nga def ci beurre aussi wala diw ñor so amé nga def diw ñor bula ci neex rek gis nga essence vanille eau de fleur d'oranger gis nga dama fay gaz bi parce que bëgguma ki bi lak vanille bek yoyu donc mi ngi ni ni rek lañ koy def donc dañ koy mélanger après dal di ñew yak nak légui inshallah voilà gis ngeen ma ngi commencer yak ni donc damay dal di jël dama len di won ñaari version yépp bi nga xamni la xlay doon ak bi nga xamni da fay nek sous forme de sombi donc mi ngi ni man damay dal di jël gis nga sama ki comment ça s'appelle sama sombi gerté gi dal di koy yak ni def ko buma ko doon def par saladier pour portion individuelle comme ni may defé ni rek lay def donc li ni par exemple ñaari nit wala ñetti nit mën nañ ci lek ça dépend c'est nak lañu xifé parce que bol yi xawna reuy quand même donc mi ngi ni légui suma ko jëlé ku nek rek yow yaay xol lima len di wax chaque jour soxna mam jaara ya may wax tata billo wanel affaire yi noy tégué plaay donc mi ngi ni ben ngi ni dénga mam jaara Angleterre donc mi ngi ni suma défé ni damay dal di ñew après ma jël sama cannelle tay cannelle la choisir dal kenen mën na choisir par exemple su ko nexé mu jël muscade wala lenen lu la neex dal yow yaay xol de toutes les façons man ma jël cannelle bi tek ko comme mom la utiliser won dama koy jël dal di koy suy ni ci kawam ku nek rek fu la neex li ñaari yef lay servir dina neexal ki bi sombi gerté bi mais aussi da nga signaler nit ñi que ni affaire mbir mi de amna cannelle amna nangam ak nangam mi ngi non gis nga ni rek ngay def mi ngi dépendre rek ci yow noko sentiré rek non nga koy doxalé gis nga donc so paré ma ñew wërele ni touti rek may wax rek affaire yi mom expression artistique la ku nek rek yaay xol no ko sentiré nga doré ko nonu gis nga bi nga xamné sow la mom da ngay dal di jël rek jël sow bi rek tek ci dig bi rek comme bo yoré won sa bol la bismillah ni rek nañ koy téggé après dol tek la ci el bi donc dañuy dal di ñew def liñuy wax ki touti ranger les touti mo defal len ni comme ça ngeen gis ranger les touti après ñeu wan len niñ koy tégué ñun inshallah wa kon nak mbokk jiliti mbokk talibé ak képp ki nga xamné rek yow yaay safo berné seen émission mi ngi won ni tay ñu indi lon len nak li ñuy wax sombi gerté li nga xamné dañu ko laaj ba bëgga dé donc fim nekk ni tay ji la ko yalla dogalon ak astuce yiñ len wax ci biir yépp pour surtout suñu mama yek suñu future mama yi la bëgga wax sa donc tay émission bi nak ñu koy jox soxna Khadidien diko jox soxna Khadida Batouré diko jox Marie Tudjé Diou diko jox Yama Diop Roya
RND depuis Paris, diko jox aussi Hassan Bob ci Espagne, diko jox Oumou suñu sœur Oumou Sall ak aussi Delta Sall mi nek ci Italie. Donc di len wax ni vraiment ñoo ngi gis sen contribution yi, di len wax bu len di faté abonné ci page bi, di len wax aussi bu len faté di partager vidéo yi, non rek ngeen ñuy mëna jappalé abonné ak partager vidéo yi. Di len jox dig dajé bu benen yoon, di len wax assalamu alaykum wa rahmatullah. Sous-titrage Société Radio-Canada.